ba tey gis ngeen Seydina Muhammad danaa wax ne buñ ko mës a wax Seydina sunu sang mu ne as-sayyidu huwallah yàlla mooy sang bi waaye loolu saxaaba yi dawuñu ko ci topp. gis nañ Saad ibnu Muaz ci xaswatu Bani Qurayza keroog ba mu ñëwee yonent bi daa wax ansaar yi ne leen quumu li sayyidikum mooy jug leen ngir seen sang bii di ñëw te Saad ibnu Muaz kenn la ci ñi nga xam ne yonent bi leen gindi yonent bi kenn du wax sax moo ko gën ndax kenn du leen gënalante da ko faw ko ci lu kenn xamut nu mu toll. kon ginnaaw manas naa jugal ngir màggal sang bu ñuy wax Saad ibnu Muaz yonent bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Muhammad waxi noppi moo tax saxaaba yi xam ne kon moom daana aaye ku ko jugal bu ñëwee ñuy jug loolu daana ko aaye waaye dawuñu ko ca topp. gis ngeen Seydina Hasan ibnu Saabit bi nga xamee ne yonent bi mi ngi aaye bu ñëwee ñuy jug dana ko loolu man duma ko def mukk fu ma la séen dama jug taxaw teg ca ne ko ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hada al jamala wala yaqumu loolu li ma gën a yéem mooy nit koo xam ni dana la séen ak sa taar bii te du jug ngir màgg la loolu man duma ko def ne ko qiyaami lil azizi alayya fardun wa tarkul fardi ma huwa mustaqimu man jug gi may jug di la màggal kooku farata la ci man moo tax duma ko bàyyi mukk loolu lu mat a bàyyi xel la mooy yonente bi itam ñu xam kon ni nit la waaye du nit comme nun li mu wuteeg ñun dafa bari lu mat a xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne man danna anna al muntaqa mithlul wara fa huwa gumrun qalbuhu ma nuwira képp ko jàpp ne yonente bi moo nit ñee yem kooku ab dof la te xolam leerut xolam dafa lëndëm loolu la Sëñ Tuubaa wax yàlla moo wax qul innamaa ana basarum mithlukum waaye la jaate yuuxa ilayya foofu la wuteeg nit ñi mooy yàlla da ko préparé ci anam goo xam ne dafa wuteeg nit ñëpp